c'est dans le domaine de la médecine. xam nga damaa dem xel comme sànq samedi bi passé sol suma yére mais le grand professeur d'université le grand médecin c'est Serigne Saliou ñun médecin dañ lay diagnostiquer jox lay analyse nga dem defi analyse nga dem defi rajo ak yooyu Serigne bi day toll Touba xam ne tuma taalibe bee di Serigne Issa Diaye feebar na doo ko wax de moo koy yëgal boppam di la defal si rajo saa si defal si la scanner defal la IRM si saa si génne la diagnostic bi piqûre la jox la say garab si saa si te doo ko yëg kon man foofu laa jaar ak Serigne bi dem naa boo am fi benn feebar boo xam ne ñu ngi koy naan wooy la maladie de base d'eau. la maladie de base d'eau da ngay am goitre sa bët génn man mi ma feebaroon su ma soxna moom ma njëkkee wax ne soxna ne moom ma njëkkee wax ne sa bët yi day génn ma dem seeti professeur Robert Ndiaye à l'époque mu nekkoon chef de service fene Dantec ophtalmologie mu ne ma effectivement bët yi am nga lu ñu naan exophtalmie bët yi génn mooy exophtalmie mu xool suma yaram ne ma daa mel ni da nga war a dem seeti un endocrinologue ma dem si docteur Aumbo Kane mu xool ma ne ma daa mel ni yaa ngi am maladie de base d'eau débutante mais demal Pasteur nga defal ma analyse yi bu ma génnee si consultation boobu nag yëg naa ne man nag feebar na kon xaaral ma war a dem si signe bi yéene dem si signe bi mais bi may laata dem si signe bi la ma signe bi faj dama am benn xale benn suma benn xarit Abdoulaye Diallo un vendredi matin à 8 heures la ma woo ne ma man daal biig dama gënt ñu ànd ak dem seeti signe bi si gàttal bu ñu demee signe bi da laa woo ñaan ubbi sa bët bi tufli ci ñaan naan ubbi te waa ji nag xamul ne waxuma ne ko dama feebar. waa ji yow waxuloo ko ne waxuma ko ne dama feebar waxuloo ko dara li la dal xaw mu sax ne dama feebar. ndeysaan dëgg la. daa gënt rek dama nit liggantam ne ma damaa gis signe bi si gàttal mu gënt gis signe bi ubbi suma bët bi ñaan ci tëf ubbi bët bi ñaan ci uf tëfli ne ma ngaangal ma ngaang mu ne mu ngaang mu tëfli si biir gémmiñ ne woon wonn ko ma wonn ko ma ne ko dañuy dem si signe te amoon ay yéen dem foofu mais bi ma àggee si signe bi soxna si aram signe ba léegi nangul ma nett li gënt bi dafa ne maanaa gënt bi nan yàlla na ñëw si yoon te ànd ak tawfiix ma ñibbi si jël résultat ya gis ne maanaam taux bi suñu waree nekk ay 10 maa ngi si ay 90 100 donc hyperthyroïde dem si aw mbookan yóbbu ko résultat yi mais nag yëg naa ne sama bi ma ñibbisee c'était un samedi bi ma ñibbisee si week-end bi yëg naa ne daanaka man yor naa parce que li ma doon yëg si suma yaram aussi gisatuma ko ma dem si soxna si jël résultat yi wane ne effectivement sur le plan biologique j'ai la maladie soxna si xoolaat ma ne cliniquement gisatuma si yow dara cliniquement waaw feebar bi cliniquement mais li ma jaaxal mooy résultat yi nga génnee wane na ne effectivement yàlla demal defaat résultat analyse ma dem defaat résultat yaa fi wàcc kon sur le domaine de la médecine dans le domaine de la médecine c'est un grand professeur c'est le professeur des professeurs Serigne Saliou xam nga suma xarit bi Cheikh Béthio mais il est fou il a dit qu'il est fou mais il a raison mais si xam nga daf ma ne toujours dans le domaine de la médecine pour vous dire que le marabout Serigne Saliou c'est le plus grand professeur d'université daf ma ne Serigne Issa xam nga gerte mbaxal man na koo xam ne gerte mbaxal mu ne man damay ñibbi gis kuy jaay gerte mbaxal ma jënd ci dem kër ga lekk ci am intoxication ñu yóbbu ma principal samp ma ay bouteille ma mel ni ku nekk dans le coma di frissonné am ay température 40 mais ma jékki-jékki si biir nelaw yi ma gis sëriñ bi ubbi bunt bi maa ngi koy gis si gént bi nee na Cheikh Béthio wax de maa ngi koy gis si gént bi mu dugg si biir salle bi ma nekk fekk may nelaw mu suppali ko ab jaan dugg suma biir gémmiñ dugg suma biir mbaq yi di fa yëngatu ba jékki-jékki génn nekkaat Serigne Saliou si gént ma jékki-jékki man tam woccu gerte mbaxal bi
ma dal di war si saa si mais loolu ça rend fou mais non nous sommes des fous c'est-à-dire en fait c'est de l'enivrement mystique si nit da ngay toll foo xam ne say raisonnement dootu bokk ak raisonnement nit ñi sëriñ bi suñ ko xamu doon ne kii si doomi Sëriñ Saliou doomi Sëriñ Tuubaa la kii mooy Sëriñ Saliou ngeen gisoo ko yéreem yooyu rek benn côté ngeen gisoo ko yéreem yooyu n'est-ce pas oui c'est ça la réalité alors qu'il est anéanti dans Dieu il est dans l'anéantissement de l'anéantissement moom daa sey si yàlla donc loolu mooy Sëriñ Saliou donc wax si moom dina gudd mais xam naa ne daal dans le domaine de la médecine c'est un grand professeur d'université c'est le professeur des professeurs parce qu'il a soigné des gens comme moi et comme mon ami Cheikh Béthio ak yeneen ak yeneen ñoo xam ne exemple yooyu rek laa la jox Cheikh Béthio rek laa la d'accord comme xam naa ne am na ay anecdotes yu bëri yoo xamante ne xëy na peut-être bu ñu fi toogoon sax dafay yàgg te du jeex mais dañu gis sa benn vidéo boo xamante ne professeur yaa ngi nekk ci biir sol sa tenue nekk biir Xelcom mu nekk loo xamante ne macha allah daal tey xam Xelcom tam